hii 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 alaaji foo féetee maa ngi ci digg àll bi xanaa ñi ngi ci nawetu 2025 waaw alaaji Youssou jamono yi lan moo xew ci kaw gi hee taw ba tee xëpp ah taw ji nga tey xamul ngëbal ma sama malaat nit ñëpp a ngi ci àll bi ñii nga graté ñii de ji gerte ñii nekk ci yeneen ak yeneen ñoom moom daal tey foo toll yaa ngi seen saako yi ak garaanaf yi nag xiin wi nu mu leen dikkee xiin wi daal démb ci ngoon am na dëkk yoo xam ne dafa wis waaye am na dëkk yoo xam ne nii côté kër njàngaan bi fa taw bara yool waaye nag tey biñ xëyee ba nga xam ne siikar gannaaw buñ jullee fajar la yëf ya goraat ba nga jamee sa bët ci penku bi nga seen loo ñuul wallaay nit ñi sax de yéex nañoo dem ñi xam ne taw bi fa yéex a ba balaa moo ba daanaka 9 heures ngay bëgg a jot ci lañ yéex a dem moo tax tey nit ñi xaw nañoo naaji ci àll bi lool kon jëlee añ dana bëri tey dana bëri ñoo xendu alaaji Youssou jëlee añ ak xendu sa gaay fu ñu xendu tey waa Dekakila alaaji Youssou waa Dekakila ñu ngi ci réew mi di liggéey alaaji Youssou taalibe yi am lu leen métti fi mu ne nii taalibe yi ñu ne amatuñu benn léem boo xam ne nii danañ fa mën a dem da xam nga rek niñ daan def dem da buddi matt yi fi ne Dekakila ñoo doon léemal nit ñi seen tool yi yëpp ci xàll bi alaaji Youssou wat faw commencé nañ façon yël wat faw wat faw bi mu commencé loolu la yàgg na ay waay wat faw yal na leen yàlla taxaw waay wat faw ci loolu la nekk wat faw moo dimbale àdduna bi moo dimbale nit ñi ñëpp fi ne ci njëfandu fekkoon nit ñi métti na wat faw fi ñu fekkoon nit ñi métti na njëfandu yi fi mu leen jëlee alaaji Youssou fi mu jëlee njëfandu ak fi mu ko yóbboo moo sori yal na leen yàlla fay yal na leen yàlla ñi ngi waa Saalum mu ngi leen di gërëm waaw ñi ngi poste Médine ci Sandaga bi noonu boo fay dugg rek te ñu ngi fépp ci réew mi alaaji Youssou foo laajte wat faw kenkaay yére ñu ne la mu ngi ni le waaye alaaji Youssou dafa mel ni mbott yi mandiwuñ tey moom mbott yi mandiwuñ ceebo jot na alaaji la sama góor ga waxoon ma nettaliwaat ko bu ba séddee mbott en doo ŋaax waaye bu daay tàkkee baqar en doo naaw waaye bu sox tàkkee jàmbar en doo xeex dëgg du ko féete kaw tey nii foo xool ba sa bët raw suma waay digalo yaa ngi dox barke alxuraani karim wallaay ñee ngi kenno seen nay ñii de wut ku leen xomatal ñii de def ci saako bi de poudre de yóbbu ñii de graté wallaay ndey tabarkàlla daal law la ca Saalum na nga ko daan gisee nam daan mel bu ba sébbee tey mel na ko tey la juróom-ñetti fan ci weeru suliet waaw juróom-ñetti fan ci weeru sulier kon mu mel ni nawet jot na waaw nawet fi mu ne dugg nañ ci carrément nu ko suñu baay ji alaaji Njega Mbay ñu wëree woon premier mai rek la ko daan wax nawet dikk na wallaay ñu waajal ndeysaan kon tey waaw yërëm leen kon tey buñ demee ba juillet kon tey buñ demee ba juillet buñ leen taw na kenn waru ko weerante kenn waru koy weerante alaaji ana waaw fekk cokeer yi kay man tey xama fu ñaw man daal tey mbott daal laa dëgg tey nag mbotta moome foofu waaw tey bu tooyee de mbott moome waaw fi ni nii ba ngoon ba xëraar yi génn mbëtti noor yi tabaarkàlla mbëtt yo làpp yi génn ñoom itam wacc seen soxla mbott yi da dox seen dox sama xel mi sori na waaw xam naa fi sa xel mi dem rëbb rek rëbbam tàkkusaan ni waaye fi ne nii lu gën a jàpp ñu ne fa Grand Mosquée waaw alaaji waaye booba salaam tamit booba daawoo ko gëm ndeysaan ndax tumaranke yàpp tumaranke woon waaw ndaw boo jàppee dara ñee la fa lekk Grand Mosquée sax doo ko gëm ñee buñ ko toggee mu kii nga ne ci buutit gi la xem buñ ko toggee mu dëñ alaaji ndeysaan du ñàkk ñoo xam ne ñu ngi fàtte palang yeeg yooyu ci àll bi léeg-léeg nga dëppaat ngorbit fàtte ko ci waaye fi ne jakarta yi la ma sa nijaay waxoon rek li ñuy daj ci réew mi ñoom mu ne ma jakarta ak mbaam li ñuy daj ci réew mi ñoom rek la waaye wax na dëgg léegi lu nit fàtte jakarta ko jëli kon daal fi mu tooy na xepp nit ñaa ngi sul billaay tooy na xepp nit ñaa ngi sul fi ne li ko dalee ci xàll yëpp xàllab kër njàngaan beeg boo Ndakaar pël beeg xàllab jama kaajo bi suma waay dégg nga ko xàllab sonkorong bi ci se Kaymoor ndimbu tabax ndimbu yëpp jàpp njaaw bambali moom daal tey nga dem fële lépp rek
waa Njergen kat ba këri menge ba postu kërëy teen pël ba kër Samba Dié dëkk yooyu yëpp ba am na sànq sax bi ñuy def am na sànq bi ñuy def ci live bi am na ku ci dugg mu nga dëkk côté Makka Fass gële ca Thiaré nee na ma ñoom seen gerte yi sax na may leen yéen a ñu jiitu waaye kon dañ leen jot ndax nawet moom fay nigante laay ndeysaan Alaaji Youssou kon am nañ mbégte ana dimbu yi dimbu yi moom ren meññ nañ moom daaw de meññ ñoon ren meññ nañ dal ci yóbbaale gune yóbbal boo ko defee ci sa poche yi boo yeggee fu nga ñukki jox ko waaye moo neex a mut boo jëlee sa bëñ bu nambaxee ba nga jël sa bëñi suuf yi rek jam ko laay ndeysaan am turu bu baax waaye am na ñoo xam ne mënuñ ko moo tax ñu ne dañ koy jàpp di ko xotti wextan wi di leen bëgg a rey def ko muttinu loolu yëpp ñàkk a mën a mutt la def ko muttinu golo moo tax ñu ne dimbu wexut bu dimbu wexee rek ca muttinu wala wallaay looloy dëgg Alaaji Youssou ñu ngi gërëm waa Wat Faw waaw mi ànd ak ñun ñoom Aliou Cissé ñoom ñëpp Dramé Ibra ñu ngi gërëm équipe bi yëpp di wax ne fépp fu ngeen dem ci réew mi daal da leen laajte matériel Wat Faw mi nga xam ne bépp njëfandu mbayukaay indil na leen ci njëg yu yomb noppal leen ci ngeen man dal làkk def seen teeni pompe yi lee defet bu taw bi jeexee it nga continuer di am ndox ci ni nga ko bëggee Alaaji Youssou waaw di leen gërëm bu baax ñoom waa Wat Faw di leen wax ne ca kaw ca kanam ndaxte gis nañ niñ taxawoo waa réew mi wallahi loo xam ne dañ ko doon di jéggaani fu soree furi tey ñu nit ñu ko ba ci suñ bët loolu dañ ci am kontaante bu baax te di leen xamal ne ñu ngi ànd ak ñoom ci fii ci Saloum fii balaa nawet bi di jeex lépp loo xam ne ruusee na fi rek incha allahu adduna bi yëpp dinañ ci jot ci kàttanu yàlla loolu yëpp démbi réew mi moo leen ko may démbi réew mi di leen gërëm yéen ñëpp di leen sant di rafetlu kóllëreem ak waa réew mi waaye surtout ak waa Wat Faw ak réew mi yëpp Alaaji Youssou kon nawet baa ngi noonu bisimilah door na sama digaloo yi nga nañ nag na nga ko ba waaye yow baal sa wax caaxaan yi ngay def Alaaji Youssou digaloo li ma laa wax na nga ko dégg sama digaloo li ni fa ma sampoon sepp ga sempi nga ko gis naa ko duuma dof di fa baal boo digaloo nit ba digg noor nga dem bu digg nooree ba nit ñëpp nekk ci kër gi nga dem toxal digaloo yóbbu ko fenn raata ko ma nga foog ne nit ñi duñ ko xam bu nawet jotee xam nañ ko li nga def ba ko yaa bëgg ku la taw mu jege yow du neex de yaa bëgg tawate waaw baax Alaaji Youssou digaloo yi seret fañ fa daan jaar fi ne sa digaloo bi maa yow kelaw teew mënu caa jàpp yëfi caaxaan yu ne ba ko yaa ko naj waaw yow balaa ma koy naj yaa ko njëkk a naj Alaaji Youssou faa fay waaye wax naa sama gune yi loo fa ji daa ko dagg nag bu yeboo nga xam ko loo fa ji daa ko daggal mbir fa yàlla boo dañ dem gendarmerie la ñuy mujjee maa yow fa yàlla man bayee naa la ak lépp jëlal la nga lañ ko bëgg a jël suuf si la jël la ca toppatee kenn boo jëlee fa nga mën a yem mayam fa ca des du ma topp diw fa ngeen jëm fa soriw maa yeggatoog yow kër borom bëri caaxaan yegguma ak yow kër borom dëgg bu ñu waxee boo wax ci kaw dawoo wax joo leer nga boo demee ci digloo na ngaa jëfee bokk na ni nga waxee loolu doxut Alaaji du maa ko fa def sama gune yi la waaw baax na lañ ñu ba ko baax na jërëjëf li may wax leer na sama gune yee koy def du man nuyul ma waa Wat Faw bëgg nga tawate trop maa ngi lay nuyul waa démbi réew mi yëpp jërëjëf